maa ngi nuyu bokki taalibe yépp di nuyu bokk yi ma fekk yépp jaare nuyoo bi ci sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo woote bis bii di leen nuyu nuyoo bu sell ci turu alxalifatul aam li tariqati al muridiya Cheikh Mouhamad al Amin Bakke yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko di rafetlu bis bi lool ndax lii képp koo xam ne sagub yoon wi ñor na la dollikug yoon wi ñor na la yokkug yoon wi ñor na la bis bii dana la ñor ndax Sëriñ Tuubaa amul lu dul xaside yi leneen lu ne rek man ngaa gis yoon wi nuróole ko ñeneen ba mu des waxi sëriñ bi ak doomi sëriñ bi ak dëkkub sëriñ bi loolu Sëriñ Tuubaa rekk ko mu mel ne nag dana ma jaaxal lool may xam fu may aw ndax sama ñaari jarbaat yii ci sama wet ma déglu sëriñ Xalil li ma fekke ci waxtaanam ak lii sëriñ Abdul Ahad wax kon day mel ne bu doon wax ju rafet ak ju baax rek loolu doy na sëkk sëriñ Abdul Ahad dama ko xamul nu ma koy def moo tax ma di ci sànni kàddu waaye lu baax mënta weesu baax te wax yi baax na ba noppi rafet na kon doy na sëkk xam naa mu mel ne manis naa rafet njort ci jataay bi ndax dafa am lu Sëriñ Tuubaa waxoon dafa wax ne sama borom bi ma ko jaamoo ba noppi liggéeyal yónnent bi ba noppi sama borom dafa maa wax ne Ahmadu li nga ma jaamu ak li nga liggéeyal yonent bi duy nañ ci mulku ak malakoot mu des pay gi ana noo bëgg ma defal la ko pay gi ma delloo ko nee na ne ko noo ko def baax na bàyyi naa la ko mu ne ko danaa ko acci niir yi fu ñu toogati di jàng sa xaside yi tey waxtaane sa mbir xéewal gi wàcc seen kaw kon ku fi jóge rek nga xam ne jële nga fi xéewal gu doy sëkk bu ci am kenn lu mu ci nattable waxi Sëriñ Tuubaa la ma ñëw ci xaside yi tënk ci tuuti rek lii ngeen di def di jàng xaside ku ko mën a def ci Sëriñ Tuubaa nga ko roye mooy jàngkat bu mag bi Sëriñ Tuubaa dadaa toogal boppam di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñuy wax sëriñ Masamba Kanni nijaayi sëriñ Abdul Qadir la sëriñ bi daf koo baaxe genn guddi mu woo ko ci kër gu mag gi ci njaareem mu toog sëriñ bi julli gee ba noppi ne ko tëjal bunt bi mu tëj buntu néeg bi sëriñ bi toog jublu penku sës ci permi nee na daal di muri kaala yépp sëriñ bi ni mu daa kaala woo kaamilu alxuraan lay jiital ci digg bopp bi li ñuy wax teñ laay noonu Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu daa def lay def tegaat ci door a fabaat kaala gi wër teg ci mu muri yépp ba teg ko fi suuf ba def bopp neen ak sikkim bi sëñ ma sàmba mës sa gis loolu ci sëriñ bi ndeke day waajal yónnent bi nas kii si sàkkitu penku wi jekki-jekki ne la weer dem gisatuñ ko mu gis leer goo xam ne moo gën a leer bëccëg te ci guddi gi lañ ne nee na yónnent bi waaxu di ñëw ba toog fi sëriñ bi ne seen ñaari tànk tàppe sëriñ bi tàmbali yëkkati xaside yi di ko tagg di ko ko jóor ba naar bi ne allahu akbar fajar xaside yoo xam ne kenn mësu koo dégg kenn déggaatu ko ker la ko njëkk a wax naka Mahamadan naar noddu ci fajar gi rek sëriñ bi ne ñokket yonent bi ne ñokket daal di dem sàkket wi delsi sëriñ bi ne ko masamba kon nañ dem ca jàkka ja kon kooku mooy jàngkat bu mag bi ma wax ne sëriñ bi xasida sàngam la xam waaye ku teel a tàmbali way la ndax ku ne xam na ne lim fi nekk ak waajuram wu jigéen bu tedd bi yàggut soxna astawaalo moo ko féete woon foofu waaye soxna astawaalo moomu dafa defoon ku bari xam-xam bu gàmmu masaa jot dafay taxawal guddi gàmmu ci ñi ko njëkk a woote Sénégal ci la bokk
booba xasida gu ñuy wax ibnu muhayyab nga xam ne dañ ci tagg yónente bi moom la daa fab di ko dëbbe moom soxna asawaalo di ko jàngal jigéen ñi di ko firi ci gàmmu gi daara ji mu yoroon sëñ bi gis loolu ci moom te booba ci zahir tuut tànk la sëriñ bi daal di def genn xasida fi saasa tudde ko yallaahu bil mustafa al mahbubi yallaahu ne ko jàppal ci xasida gii te bàyyi li nga daa dundali guddi gi di ko dundale sama xasida gii ba soxna si jàng na ko ay yoon ci guddi gàmm ñu toogub diir mu yeesalaat ko tuddewaat ko yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu muy ñaareelu yoon yooyu yépp soxna si jàng na ko way na it sëriñ Mor Anta Sali ci dundam way waa ngi tàmbalee ci ayaa mambaxal ahkaami yaa xawsa dilliili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbu zal jiili loolu moo nu xamal ne Maam Mor Anta Sali xutbu la ci lii ko sëriñ bi wax xawsu la it kon sëriñ Tuubaa nii sëriñ Xalil waxee dafa mel ne ñi jàngale aru nga xam ne dañ naan texte yi lii la wax ne ni lañ war a waye sëriñ Tuubaa daf koo remplir daf koo def ba noppi nag jéggi leen jàll ndax boo demee ci li ñuy wax baxru yi ñu war a waye way na ba way ci baxru boo xam ne jàngkat yi xamuñu lu mu te moo na ko wax dafa am bis mu ne ci biir kër gi di jàng xasida di ko way ab daaj bu kenn mësta dégg ci Muwaahibu sëriñ Masamba xelmate ko ci biir kër gi dal di génn woo Ibra Buuba jox leen ci ndigal ne nañ ko daal tàmbali jàng naka sëriñ bi dégg ko rek daal di woote ana daaj bi ku leen ko jox ñu ne ko sëñ Masamba mu ne woo leen ma Masamba mu ñëw mu ne ko Masamba foo déggee daaj bi ba di ko wax mu ne ko moom de dafa am ku baax ku doon dox ci biir këram ñu dégg mu di ko jàng ñu doon ko ci barkeeloo rek jox ko gone yi mu ne ko hakaza noonu laa ko jëlee ci jigéeni àjjana yi kon boobu baxaru kooku doon wut ci Sénégal wala ci àdduna sépp doo ko gis fenn moo tax ba muy tàmbali mawaahibu bu njëkk ba mawaahibu wooy na ko ñaari yoon dafa tàmbali rek tarjumaan ji bi mu laataa jeex boroom salaatul faatix feeñu ko ñëw taxaw ci jëm ci kanamam ne ko dimbali ma ndegam yàlla may na la sa xasida gi day dem ba àjjana jigéen ñi di ko fa jàng may ma dugal ma ci sama salaatu gi mu dugg ci ndax mu bañ a taxaw loolu mooy wajxalha fiha mimma tataganna biha alxuurul xiin wal wildaan gone àjjana yi ak jigéen ñi dañuy daaj Muwaahibu bu ñu demee àjjana moo tax muy xasida gu yéeme goo xam ne sëriñ bi tagg na ci yónent bi ba àggal te tudd tur wi te loolu waykat yépp moo leen të da koy melal ba àgg ci ku ne xam ne ki muy wax te tudd tur bi benn yoon ba ci saxaaba yi sax da leen a dàkkental am na bis muy wax ak sëriñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke dafa am bayit wu ma lay laaj ci Muwaahibu nu ngeen koy firee yéen fóore yi ne ko laka rujuu'i maa jumuu'i bi gayri juu'i wala qataa'i nu ngeen koy firee sëñ Mbàkke wax ne ko fóore yi firee mu ne ko jubluwuma ci loolu de xam nga lu ma ci jublu mu ne ko waaw mu ne ko mooy laka ci yow rujuu'i lay dellu maa jumuu'i ànd ak samay gàtt bi gayri juu'i te lappuñu wala xataa yi ndax bu ñu loolu boo ko bëggoon a xam mooy nun ñi ànd ak sëñ bi yëpp mucc nañ ci muccam ci gàttal maraqib bii ngay gis ñaari maraqib la maraqib bu njëkk ba mu def ca géej ga dafa noppi rek sànni ko ci géej gi ne maa ngi seet ba xam nangu nañ ko mu déet bu fekkee ñëwaat na ci man te dara sikku ci tooyut ma xam ne nangu nañ sama jëf ji muy dem ba ab tubaab for ko dajalewaat ko dara manqué wu ci mu digg yëtaat ko mu dencaat te sunu maraqib bii mu mujj def moo ko ëpp doole ndax moo ko remplacé moo tax mu ne wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara sama sëriñ bu tedd ba di sama waajur sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu nga xam ne maa nga seeb xasida la maa ngi seeree ne mokkal na ci xasida yi sëñ Tuubaa yi lu ëpp fukki junni way te daawul jóg ci di ko tari ak di ko durus commune jataayam tonga ba tàyyi muy tari xasida jërëjëf moo tax ku bëgg a defaru jàppal xasida yi ku bëggub koom
jàppal xaside yi ku bëgg a àgg ci sa borom jàppal xaside yi ku bëgg a saf nit ñi jàppal xaside yi li sëriñ si ak aqtaab yi ak borom lasraar yi daa wut di ko def ci seen kurus yi di ko def ci ay tur di ko def ay talsam di ko acci lu baree bari nga di fa dem ñaar fukki at ñu doon laa jox benn tur sëriñ bi dafa dajale lépp def ko ci xaside yi da ngay dox di jàng xaside ba mu jëlee nga am wilaaya te doo ko yëg ngay jàng xaside ba mu jëlee nga defaru te doo ko yëg kon jàpp leen ci xaside yi te bu leen ko booleeg dara sëriñ Saalixu yàlla na ko yàlla fayal li mu liggéey ci xaside yi li mu defar tuut tànk yi ñuy jàng xaside mas na maa nettali bis ne ma waaw jërëjëf mu ne sëriñ Touba dafa am bis mu jóge ci biir xam nga sëriñ bi ñetti këram gii ci njaareem ñetti kër la woon daf ko xaajale woon ñetti xaaj bu njëkk bi la tudde kër boppam mooy fi muy gisee ak nit ñépp xaajum ñaareel bi la tudde woon kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy foofu nga gis néeg boobu ñu ne yonent bi am na fa fukki fan ak juróom yu mu génnul ak moom ñetteelu xaaj bi mooy kër boroomam xaaj bu njëkk bi fi lay gisee ñépp amul xeej ji amul seen xaajum ñaareel bi mu tudde kër yonent bi xeej yi képp ñoo fay dem waaw addi ji baax na lool waaye rek ñu may ma tuuti ma àggale li ñuy wax jërë ngeen jëf xaajum ñetteel bi mooy fi mu tudde kër boroomam fu mu tuddee kër boroomam bu fa masaa dugg mbindeef du ko gisati bala faa duggit li ñuy tudde xalwa lay nuru day wax ne damaa soxla sama borom ku fi ñëw te soxla ma na ma may ba ma génn bu dee ku yor alxuraan nag na toog nig ma tañ teralal ma ko ba ma génn nga xam ne borom alxuraan moom kenn du ko bàyyi mu dem dañ koy dalal di ko teral ba sëñ bi génn yeewel ko boppam jox ko alal ba xolam set kër boroomam googi la dugg rek génn ki ree yu metti dal na xam ngeen lu may ree ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne sama borom moo ma wax ne képp ku aju ci yow mucc na ci sawara sëriñ Saalixu ne sëriñ bi ne ko ne bi ma ko sama borom waxee ma laaj ko ne ko ku aju ci man nu ma koy xamee mu ne ko képp koo xam ne bu ñuy jàng sama xaside yi dana yëngal sa xol ba say rongoñ di génn kooku nangu naa mu aju ci yow ma dikki ci njariñi xasida yi ñetti xasida ni ko sëriñ bi waxee dafa mel ne xasida yi mënoo matale yépp dafay mel ne doomi sëñ Tuubaa yi rek da ngay bëgg ñépp te jàpp kenn topp ko xasida yi dafay am yooyu jàpp bañ koo bàyyi bu la gërëmee moroomi xasidaam yépp gërëm la ma wax leen ci lu wér lu ma jëlee fu wér xasida ak ik fi nii sëriñ Touba nee na ma jëlee ko ci sëriñ Abdul Qadir ak sëriñ Sohaybu koko mokkal jënd nga sa caabi àjjana dee rekk la jotee tabbi xasida ak masalul jannati sëriñ Touba nee na koko mokkal jënd nga sa àjjana dee rekk moo la jotee tabbi xasida ak jaawatu nag sëriñ bi lii ma la wax bu ma saa dugg ci kër boroomam googu kenn du ko fa fekk am boo xam ne ñaari weer la fa def bi mu génnee mu am mag ñi mu njëkk a gis mu di leen nettali xalwa bi ne leen damaa ne ci sama xalwa bi di diyaaleeg sama borom naan ko yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi ba suñ borom ne ma bu ma waxati yaa rabbi nee ma yaa jaari yow sama dëkkandoo weesu naa ak yow di sa borom rek sa dëkkandoo la moo tax bi mu génnee mu daan ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu xasida googu sëriñ bi dafa wax ne ku ko mokkal ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel doo leen gis te faw wit da nga taxe bi mu ko génnee daal ne kuñ ko booleel it boo ko mënta mokkal buñ ko booleeg yow boo faatoo naka noonu murid yi di ko wax ba am benn naar bu taq woon ak sëriñ bi bu bari xam-xam def sërif defe ne murid yi rek koy wax mu dëkk ne sëriñ bi murid yi de dañoo xër lool dégg naa sa génn xasida lu ne ñu ngi ko ciy wax mu ne ko lu mu gumu mu ne ko jaawartu mu ne ko luñ la ci wax mu ne dañ ne dangaa wax ne ku ko mokkal malaayika yi duñ la laaj da nga dem àjjana mu ne ko déedéet dañoo juum waxuma xasida gépp wenn bëgg rek
naar bi ne ko xanaa insha allah mu ne ko xat sha allah sob na yàlla ba noppi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu